Thiat nuyu naa la. maa lay siyaare bu baax a baax. Thiat ban nañu xam tey sa taxawaay ci bés bi tey. waa bés moom li ko waral mooy Baba Ali dañoo bokk groupe ma koy wayal loolu moo tax sama teewaay fii. Thiat ci lan ngay ëpp di way ci Simbure ngay way wala Thiat ci lépp lay way. Thiat ci lépp laay way man moom maa ngi nii rek ci lépp laay way waaw. yàgg na de ñun bañ nekk ban gënee nekk xale ba léegi ñu ngi ci simb yi. programme bi lundi la commencé waaw di jeex mardi wala mercredi. ay xam nga gaynde dañoo bari mënoo fee nekk di lim ay gaynde kon émission bi jeex Baba Ali mooy simb fi ak Malick ak Serigne ak yeneen booy yi seeni rakk. ay waay nuyu naa leen waaw. xanaa xamuloo ni àddina ngi nii te man maa ngi ñëw su la jarali jàpp doomu aadama ni yaaw su la ko jaaralee jëlal su la ko jaaralee jëlal la ilaha illallah ay waay la ilaha ndeysaan aywa seen acte ñëw nañ 44 point waaw buri dama laa woonu laay laaw jawa sawdu yaayu ko wili du yaye waaw seen acte 44 point com ñu ngi ci suuse télé bi mooy suñu télé suñu site moom mooy nekk jamono jile dafa la jàmm ju ma sëkk maal nuyu naa la. fay naa la. tur bi naka la. mami baa xeboo li nga def ci bis. def ma dara may bàyyi ba suba rek suba lañ ma ko tuddee moo tax waaw incha allah sañse rek ñëw teral xale yi te xam nga samay rakk la ñooy simbu te mënu ma ñàkk ba ñuy ñëw loolu moo tax. dañ maa bëgg rek jox ma cër xam nga xale yi dañoo baax te ma ñoom ñoo dëkk moo tax ñu gis bés bi rek tuddee ma ko mënu ma ñàkk ba ñuy ñëw fas ma ñëw ndax ñoom samay rakk la loolu moo tax ma ñëw waaw mais suba ko koy tëngeej dañoo na moon simb te dañoo bëgg simb loolu moo tax waaw mais du yomb de waaw fan yëpp moom ñu ngi ñëw moom simb man fan yëpp damay ñëw sax di si xaw a jàpp mais suba lañ ma ko tuddee incha allah 4 jours waaw suba lay jeex 3 jours 4 waaw suba lay jeex waaw incha allah suba rek suba naa sajj de dëkk bi yëngu waaw ñi samay rakk lañ fas ma ñëw suba fii dama ko yëngal ba mu yëngu sama fii sama koñ la tamit te xale dañoo am yar dañoo baax amuñu benn problème moo tax ñu tuddee ma ko. dañu doxantu woon fii ci Tëngéej bëggoon xam seen programme bi kan mooy président. fii waaw dañoo def lii nii fii nii ñu ngi wax Papa Gueye mooy président waaw. lan ban yëg-yëg ngeen am tey ci seen ndaje. fii contentement rek la ñu am parce que lii dañ fi gëj te fii dañoo doon fii koñ bi nga xam ne ñun ñëpp dañoo doon benn booloo doon benn ñu doon ay jeunes te fii dañoo gis ay xajaloo yu bari fii ñii fii ñu ne pourquoi pas ñu réunir waxtaan suñu biir organiser dara pour suñu koñ parce que bientôt dañuy def nawetaan ñu ne dañuy organiser benn affaire pour suñu ASC léegi moo tax ñu organiser simb bi pour soxali suñu gox pour waajal li nga xam ne mooy nawetaan bi waaw. gaynde ki ñuy simbal mu ngi tudd Baba Ali waaw.
Baba Ali moo ñuy simbal waaw ak groupe am.